Ousmane jiwuma loolu ba may wut mairie de Dakar daf ma jàppale gunge ma man su ma ko nooree jàppale ma gunge ko dinaa ko def parce que man je suis un croyant te Sénégal moo soxla Sénégal su soxlaa ñëpp noor a bàyyi. donc alors je ne répondrai pas à certaines personnes parce que dama dégg fi ay nit ñu ne lan ñu ne su ma duggee mairie de Dakar ginnaaw yàlla diw moo tax mu nekk maire de Dakar waaw yàlla baax na élection dina dellu si waat dama ne kuy wut ndaanaan soo egsee fii di nga xam ne yaa ngi soog a laal ndaanaan. were naa fekk nga were warkat nga yow Barthélémy Dias wati fa sa terbe qu'est-ce qu'il y a bur ñaxar ñale ki leen tëbëreen gars yi maa dikkaat ngeen xam ne maam vidéo bi ma defoon ci Barthélémy Dias TikTok da ko brolion léegi nag dama koy defal ab kër ba nga xam ne TikTok duñ comprendre quoi pour dëgg gi ma ko bëgg a wax mu comprendre ko moo képp koo xam ne gëm nga ko donte ñi la gëm sax fi mu toll nii bëreetuñ Barthélémy Dias yow yaa fi taxaw ci Pape Ngagne Ndiaye ne ko bëggumaa gis Macky Sall ba nit ñëpp yërëm la xol yi daw ñii di jooy xol yi tiis tey Barthélémy Dias yow li nga doon Sonko moo la ko def dama ko waxee woon démb grâce à Sonko kuy warub naa fekk na la jàpp surtout yow ak Khalifa Sall Barthélémy Dias nu mu tuddati nee nga Sonko dem na fi wuyu ji Macky Sall lan la Sonko wuyu ji woon Macky Sall réew mépp adduna bi bokk la tawat ju yàlla wàcc kooku kuñ ci woo boo demut yow mën nañ ne naa fekk nga wala bokk kon réew mi tëxu ñoru la mais yow lan moo la tax a dem te yow nga taxaw fii ne man bëgg waxuma doo wuyu ji Macky Sall bëggumaa gis Macky Sall déjà troisième mandat yi li joxoon nga ne kenn du ma yóbbuwaat fii nga taxaw ne Sonko man ak xawma kan ak kan ñi ko yéene woon jàmm man bokkuma ci réew mi nag dafa am loo xamante si nii da ngeen koo war a xam yéen muy moomu leen nit ñi de da ngeen di nekk ci kaw nit ñi di leen déglu mais nit ñi am nañ pas-pasu xam ne yéen lépp lu ngeen doon ñoo leen ko def nee nga Sonko ay day rey nit nee na jël réew mi bakkanam jaral na ko gone yi ku deese yaay juraat loolu mooy jëfi naafeq ñi nag Sonko dane gone yi nee nañ ku deese yaay juraat ma ne leen dee sax du ci am te yow fii nga taxaw ne Macky Sall du nit bu sincère du nit ku baax munoo taxaw fii nga boom 14 sénégalais amul benn enquête amul benn responsable loolu mooy Sénégalu Macky Sall. Macky Sall moo rey booy yi vidéo bi dinaa xool ba xam dinaa ko mën a dugalam dépp yow fii nga taxaw ne Macky Sall moo rey booy yi sa carrière tamit lum ñaaw ñaaw lum rafet rafet ba dénd bi fay ba keroog ñuy faatu di dekkiwaat jël nga bal dóor ko nit la ma la waxoon démb xaw ma ni ko tubaab bi waxee légitime défense la xaw ma légitime défense an nafsa bi nafsi yaa ngi dégg mais yow nag tey lii nga doon yow ak ñi bokkoon ci coalition bi ak kum ci man di doon mu neex la mu naqari la ñi seen bàyyi nekk politique ak politicien ak ñim nekkut tey li ngeen doon yéen Sonko moo leen ko def mu neex leen mu naqari leen yàgg ngeen fi te mosu leen a doon loolu comprendre nga tey boo demee bay jóg ay kaddu bay jël ay kaddu di ko jëmee ci Sonko yow loolu nit ñi ay ree lañ lay def mais nag da ngeen xam ne yéen da ngeen di léewtoo mais askan wi ñooy dóor yéen làmb ji léewtoo rek ngeen ci am askan wi nag moom weddi nañ la pour nga comprendre ko yow tey isaa bii nii Macky Sall nag ak yéen maam ay bukki ngeen rek saa yu ngeen rëbbee rëbb côté bu ne jaar ngeen fa mais dama bëgg ngeen xam ne maam gis ngeen ku yàlla àndal wallaahi laasim benn fukki dërëm mënu leen ko ci moom dem leen ngeen gëstu Firawna ak yónnante yàlla Moussa histoire bu mu doon dem leen ngeen jàngat fa Firawna dara day rey di rey bañ ne ko léegi amatuñ ñu liggéeyal day rey at mii di jël at mais yàlla pour mu wan ne ko man maa moom adduna bi maanaam ki nga xam ne maanaam moom du doon ab yónnant na judd ci at moo xamante nii yow waroo rey wala boobu doona gut ab yónnant Moussa mi nga xam ne moo war a toroxal Firawna yàlla pour mu wan ko ne man maay borom réew mi maa moom adduna bi Firawna comme da ngay rey ki la wala kii léegi man naa la ko jox yow nga toppatoo ko loolu moo gën a garaaw nga xam ne moom mooy wëlbatiku rey la ginnaaw bu sama coobaree jàllee Barthélémy Dias wax na ne li ma wax ak Macky Sall du ma ko wax kon réew mi yow tëxulaa jóg sa intérêt personnel sa intérêt bopp moo la tax a jóg beneen bi ci des mooy Barthélémy Dias dégg ngeen li mu wax mu ne Sonko ay bakkan jaral na ko lu ne nee na ko deese yaay juraat loolu ak naa fekk la loolu Sonko wax ko de dane gone yi nee nañ waaw jërul ngay ñëw nag di waaxu nit ñi di wane fit fii ñu la ëpp fi fi nekk gën laa dëgër bopp la waaja waxoon nag waaw romb dibiteer yi yomb na waaye lakk lu moo jafe réew mi toog fii wax yomb na de waaye dëgg moo jafe yow naa fekk nga war nga askan wi nag yow du yàgg Sonko askan wi nga war wallaahi laasim askanu Dakar gépp tey Dakar bu ñu doon 100 personnes yow 95 yi da nga leen a war
95 yi da nga leen a wor mais nag li ma leen wax rek yéenay léewtoo de mais askan wi ñooy bëri te askan wi nag ñi ngi xool wallaahi laasim beneen bi ci des mooy mu ne lu ma waxtaan man waxtaan naa ci ak Ousmane Sonko wax ci ak Khalifa Sall bu ngeen seetloo Dame Mbodj ak Cheikh Bara Ndiaye bañ naan ñi nekk ci coalition bi te bokk ci ponkal yi ci kaw ñi ngi ruumanaat loo xam ne bis bu jëmee kaw problème dana am Barthélémy Dias yow were naa fekk nga quoi ak ñi ànd ak yow ci sa wax jii nii wallaahi alazim were naa fekk nga yow Barthélémy Dias askan wi nga wor te askan wi nga wor nag man dama cee bokk li gën a garaaw nag mooy toog di gëmloo réew mi loo xam ne gëmoo ko mais li ci kanam rawuti bët bu dee yéen a moom réew mi ku ci nekk nag sa kër ñun lijjanti wuñ li nekk sa biir kër mais ku ñëw wax ci réew mi waa réew mi danañ génn tontu la waaw mais were naa fekk nga nag benn waaye jël na ma ci suuf naan Barthélémy Dias mi nga wax na ma ne ko waaye dimbale ma nga aan ma nii. mais Macky Sall soxla ma ko gis peut-être bëgguma ko gis je n'en veux pas. mais loolu c'est personnel ou bien.